بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الخلق بالإطلاق الذي بعث متمما لمكارم الأخلاق سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li tariqati al muridiya xafidahu llahu wa ataala baqaa'ah jaar ci mbooloo mi di daaira rawdu rayaaxiin muy mbooloo mi sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci xam-xam lu jëm ci jàng ak jàngale. ñi ngi leen di nuyób lislaam bi di leen jottali kàddu yi tàmbalee ko ci sant borom bi subhanahu wa taala moom mi borom mindeef yépp di julli ci ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ngir mu mottali jikko yu baax yu tedd yu rafet yi. ginnaaw loolu mbokk yi diine jii di lislaam ci ak matam ak ay jubluwaayam yu leer dafa bokk ci jubluwaayu lislaam wattu ak njaboot wattu askan. loolu tax borom bi subhanahu wa taala yoonal ak dencante ak jurante. dencante nag buñ ko waxee comme ni ko borom xel yépp xame mooy ci diggante góor ak jigéen ci la ab sëy di amee ci kaw ay ponk ak i charte ak ay mbir yoo xam ne bu gaaree mën a tere dencante am muy lu ñu xam te lépp rek la ca nekk mooy maslaxa jaam yi nit ñi mën a dund fii ci àdduna dund gu ànd ak texe bu ñu wuyjee seen borom dund fa ak texe gu mat gu sax. loolu tax yàlla subhanahu wa taala xaraamal zina njaaloo góor ak jigéen di ànd ci lu dul ab sëy ci lu dul milkul yamin. borom bi subhanahu wa taala xaraamal al liwaat muy góor ak góor di ànd ak lépp lu xeetoog loolu. yàlla boole yooyu ci ñaawteef yi gën a sibu gën a bon. moo tax képp koo xam ne nit ku nite la xam na ne zina rawatina liwaat lu wuuteeg bindin bi borom bi subhanahu wa taala bind diine la lu wuuteeg sharia islaamiya la bal mboolem diine yi dañu ko sib dañu koo ñaawlu dañu koo tere ndax dadul jëfi doomu aadama du jikko doomu aadama. liwaat te buñ ko waxee mooy ak ngóor jigéen di ñaawte foo xam ne li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ moo gën a bon sax zina te njaalo ku ne xam na ne alquran da koo tere ci anam gu tar ne bu leen ko jege lépp lu cay yóbbee wattandiku leen ko sori leen ko. alquran nettali ay yoon nitu sayiduna luut alayhi salaam muy nit ñooñu nga xam ne ñoo njëkk jëf ñaawteef yi ci kaw suuf yàlla xalak leen xeetu xalkane wu mësta xalak kenn ci kaw suuf. borom baa ngi wax ci suratu shu'ara ata'tuuna dhukraana min alaalamin wa tadharuuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun. yàlla di wax ak nitul sayiduna Luut waaw yéen ndax da ngeen di jotee da ngeen di sëy ay góor ak i góor bàyyi soxna yi nga xam ne moom la leen borom bi bindal. yéen day nit ñu jalgati ngeen ñu wàcc aw yoon ngeen ñu sori ak njub ngeen. ca suuratul A'raaf borom baa ngi melal ñaawteef woowu ak nit ñi ko njëkk a def di wax ne def nañ lu kenn mësta def
wa luutan id qaala li qawmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. jàngaleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngaleel fàttali tuddal keroog ba Luut di wax ak aw nitam naan leen waaw yéen da ngeen di def ñaawteef woo xam ne benn mbindeef mësul leen cee jiitu. ba tey borom bi subhanahu wa taala yedd nitu Luut ñooñu yedd gu tar ci aaya yu wuute ci alquran. bokk ca mu ne leen ataatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa bal antum qawmun musrifuun. ndax da ngeen di jotee ay góor ki góor bàyyi soxna yi, yéen day aw nit ñu ëppal ngeen. yàlla wax ñu ci alquranul karim naka la mbugalee nit ñooñu jëfoon ñaawteef woowu. wax gim ñu ko wax ci alquran ngir jàjji, ngir watt ndi ko loo borom bi xamal ñu ne keroog ba mbugalam di wàcc ci ñoom dëkk ba la wëlbati ci seen kaw. la féete woon kaw lépp féete biir, la woon ci biir suuf féete kaw. yemut ci yàlla tawal leen ay xeer yu bàyyee koo ca safara, waaye borom bi ne wa maa hiya min az-zaalimina bi ba'id. mbugal moomu ak xalkande googu mu xalak nit ñooñu doonut lu sori benn tooñkat. loolu day wat ndikuloo képp kuy jàng ak kuy dégg lii nga xam ne ñaawteefu rëy gi luy sabab mbugalum yàllaa ngi, luy xalak aw nit a ngi. aaya yi bari na ci alquranul karim, lépp di tegtale ñaawteefu loolu ñuy tuddee ak ngóor jigéen. noonu la mel ci sunnat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañuy fekk ci ay xadisam ci sunanu tirmidi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne inna axwafa ma aqaafu ala ummati amalu qawmi Luut. li ma gën a ragal ci sama xeet mooy ñu jëfu nitu Luut. kon gis nga jëf ju ñaaw la ju bon, yonent bi tiitaloon aw xeetam ci ñu jëf jooju. xalkade gu mel ni ga wàccoon ca nit ñooña wàcc ci ñoom. ci beneen xadis ci musnadul imam ahmad sallallahu alayhi wa sallam di rëbbu laana allahu man amila amala qawmi Luut. yàlla na yàlla rëbbu képp ku jëfu nitu yonentu yàlla Luut alayhi salaam. wax ko ñetti yoon. kon ñaawteef la ci alquranul karim ci yax yu leer naññi, ñaawteef la ci sunnat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay yax yu leer naññi, ñaawteef la ci saxaaba yonent bi ridwanullahi alayhim. taarix nettali nañu ba mu amee ñu jëf lu mel noonu ci jamonoy saxaaba yi dañ leen a teg mbugal yu metti, daan yu diis yu méngoog ñaawteef foofu. ñaawteef la ci mbooleem borom xam-xami lislaam yi, mbooleem jàngalekat yi, mbooleem nit ñu baax ñi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci téereem bii di Munawwiru Sudur ubbi na fa buntu boo xam ne lam fay jàngale mooy alkabair, bakkaar yu mag yi, bakkaar yi xalak doomu aadama. lim ca ñaar fukk boole ca zinan liwaatun bi furujihim faqat qussa fa man maala ilayhima saqat. sëriñ bi day lim kabaayir yi ak kabira bu ne ban cër moo koy jëf ci juróom-ñaari cëri doomu aadama, ba àgg ci awra ci farju mu ne zina njaalo, liwaat jëfu nitu Luut muy ak ngóor jigéen, ñaari bàkkaar yu maga gi yoo xam ne pëyum doomu aadama koy def. képp ku jeng jëm ci ñaar yooyu kooku rot na, daanu na àdduna ak àllaaxira. looloo tax ci ndigalul sëriñ bi jaar ci mbooloo mii di Rawdu Rayaahiin jëm ci mboole mi jullit, jëm ci askanu réew mi yépp, ñi ngi ñaawlu gu tar bépp jéegu boo xam ne nit a ngi koy jéegu ngir tasaare mbon gi. lépp lu nit di wax ci réew mi
wala mu di ko def jéegu bu nit di dox ci réew mi ngir daganal ngir yaatal ngir tasaare ñaawte foofu loolu ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu mën a yem. ñi ngi laabire bépp jullit di laabire képp ko am xel rawatina ku bëgg jàmmi réew mi jàmmi askan wi na sori kem kàttanam ñaawte foofu soril ko njaboot gi ko borom bi subhanahu wa taala dénk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci njàngaleem mu xam le ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen te bési gi ñëw kenn ku nekk borom bi dana la laaj lim la doon sàmmuloo naka nga ko sàmmee. kon borom kër gu nekk borom dëkk bu nekk kilifa gu nekk ak ñëm yilif sëriñ bu nekk ak ay taalibeem waaye borom réew mi ak waa réew mi ak képp ku ñu dénk ndomb ak tànk ci réew mi ñi ngi laabire ñëpp nañu sori ñaawteef wi te xam ne jëf ju bon la. képp kuy sol sa dàll di xeex ñaawteef wi di dox ngir yàlla soril ñaawteef yi jëlee ko ci réew mi ñi ngi lay ànd ak yow ci jéego yooyu ngay dox di ànd ak yow ci xeex boobu ak lu mën a laaj. waaye képp ku nekk ci safaan bëgg a dëgëral ñaawteef yi bëgg a aar ñi koy def ñi ngi naqarlu di ñaawlu loolu tey jàmmaarloo ak loolu. ñi ngi sàkku ci mboolem doomi réew mi kenn ku nekk ak fa kàttanam toll na ñépp maase di góorgóorlu ci lépp luy tasaare ak mbaax luy tasaare ak yiw luy yaatal ngëneel ci diggante nit ñi luy jëmbat jikko yu baax yu tedd yu màgg yi rawat na ci ndaw ñi. kon ñi ngi soññi ñépp ci ñu góorgóorlu ci jëmbat jikko yu baax yu tedd yi yar ndaw ñi ci as-siraatul mustaqim mu yoon wu jub bi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala gërëm ay jaamam jaar ci. loolu nag ci jumtukaay yépp lañ koy defee la ca jiitu mooy di jëf. yar bi gën a gaaw ñu war koo yar ndaw mooy niñ bëgg mu mel ñu jéem koo mel ndax boo xoolee gis lu mu roy bu dégloo dégg lu mu roy bu xamee xam lu mu roy. naka noonu ci wàllu yarukaay yi jàngukaay yi mboolem xeetu yarukaay ak jàngukaay yi ci réew mi nañu bokk gën a góorgóorlu ci yar xale yi ci ak njub yar leen ci ak mbaax yar leen ci jikko yu tedd sibloo leen soriloo leen ñaawteef yu mel nii ak yu dul ñoom. jumtukaay yi gën a jeexital ci ndaw mi muy jumtukaay yi jàllale ay xabaar ak di ko tasaare ñu gën a góorgóorlu ci di tasaare lépp loo xam ne mbaax la yiw la ngëneel la di ko jëmbat ci ndaw ñi bañ mën a màgg ci jikko yu baax yu rafet yi sori lépp loo xam ne ñaawteef la. ñi yor wàllu àtte ci réew mi ak ñii wate dogal yi àttekat yi di teg ñi wàcc aw yoon muy ndawi askan wi ñi ñu fal ci péncum ndawi réew mi att yu bari di jaar ci seen loxo ñi ngi leen di fàttali nañu góorgóorlu te ci yoonal atte yoo xam ne dana jëmbat ak mbaax dana jëmbat ngëneel dana jëmbat jikko yu baax yu màgg ci ndawi réew mi ak ci askan wi yépp te wattandiku lépp loo xam ne day indi safaan ci doomu réew mi. gannaaw loolu ñu ngi jeexlee sunu kàddu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu xéewal ñu saxal ñu ci ak njub may ñu hidaaya ak istiqaama yàlla nañu ko yàlla defal ko waa réew mi yépp defal ko bépp jullit fu réewu jullit nekk ci àdduna fu jullit nekk ci àdduna yàlla defal ñëpp hidaaya defal leen istiqaama defal leen sixa defal leen aafiya yàlla wattu sunu réew mi ak réewi jullit yi ci lépp loo xam ne aw xay la lépp loo xam ne musiba la moo xam lu feeñ la wala lu nëbb la. kàddu yi lañ doon jottali ci ndigalal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa
xafidahu llahu wa raa jëm ci képp koo xam ne ab jullit la rawat na koo xam ne ab taalibe la waaye jëm ci mboolem doomi réew mi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.